bi rek dem ba Louga jëli fa ku ñuy wax Serigne Bamba Mbay mu indil nu moom itam li mu bind ci sëriñ bi kon Serigne Bamba su fekkee yaa ngi ñuy dégg boo yegsee rek ñu bàyyi Serigne Moustapha mu dalal la présenté la bu ko defee ñu dugg ci liggéey bi incha allah Serigne Bamba. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Seydina Omar Ba ñu ngi lay ziar bu baax mi ngi tey. ñu ngi sant bu baax bisimilah ñu ngi lay dalal ñu nuyu mbokki téléspectateurs yi Sëñ Bamba. auzu billahi min shaytaani rajiim wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke Tuubaa. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam si boobu ba léegi ñooy topp jotaay bi. sëñ Bamba mbégte di ko. waaw asalaamaaleykum. mën ngaa bàyyi micro bi mu wàcc. mën ngaa bàyyi micro bi mu wàcc. waaw man asalaam. yéen a ngi lay dégg. waaw kon baax na bisimilah ñu ngi lay dégg bu baax. kon ñu ngi jiital suñu xalifa général pour Sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew di sant baax suñu sëriñ Mahmoudane Mbacké mi Cheikh Modou Moutada di mi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul loolu di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér waaye di ko ñaanal suñuy xarit suñuy sëriñ Xaadim Mbacké suñu ibnu Sëriñ Abdou Aziz sëriñ Mahmoudane Amar Mbacké sëriñ Modou Mbacké sëriñ sëñ Abdou Fall ak mboolem mbokk taalib yi nga xam si ñoo ngi bàyyi xel moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew di ziar suñu président tey Souleymane Bassirou Diagne di am mbégte di bokk ak ñoom jotaay bi di ziar tamit sëñ Seydina Omar Ba ak sëñ Moustapha Diouf di ziar Insa Fall ak Abdoulaye Diom mooy wax dëgg yàlla dox na ci liggéey bi lool naka noonu ñu ngi ziar sëñ Madiama ak mboolem mbokk taalib yi seqal jotaay bokk na ci bàyyi moom def na jàll ak wàddu ak suñu mbokk taal bi te ñu bokk daay Moussa Sara mi soxna Koumba Mbodj di ziar ñëpp ñoo xam si rek ñu ngi teewlu jotaay bi asalaamaaleykum xam naa ci kanam tuuti leen njëkk a jëm ci jotaay bi incha allah ci laaj bi tontu yi. waaw sëñ Bamba maa ngi jégalu kon ñu ngi lay. sëñ Amar ndax yaa ngi may dégg waaw bisimilah. waaw maa ngi dégg waaw. di bàyyi kon sëñ Moustapha mu présenté la bu ko defee ñu dugg ci biir incha allah. waaw donc sëñ Bamba moom enseignant la nekk Birkelane moom Louga la bawoo fa la jàngee fa la def cursus scolaire am mu am licence en espagnol université bii di université Gaston Berger Saint-Louis donc actuellement mu ngi jàngale Kaffrine donc moom dafay faral di bind ci Serigne Touba. Cheikh Bamba ñu bàyyi la rek nga tàmbali bismillah commencé ci texte ñuy indi incha allah. jërëjëf sëñ Moussa maa kon texte yi dafa mel ni ñett lañ jotoon a balancé wala ñeent ñu bëggoon a xam ban lañ ci tàmbalee bu kii ak bu ñuy mujjee. sëñ Amar ban lañ jàppoon ban lañ programmé diffusé. waaw sëñ ma jamaan koy mu ngi ko def si. incha allah. waaw kon nuy jégalu bu baax a baax ci jafe-jafe technique yi nga am nuy jégalu surtout sëñ Souleymane Bachir bi nga xam ne mu ngi teewlu boobu ba tey te war a ñëw ci conclusion bi ci kanam incha allah ñu ngi koy jégalu bu baax di jégalu tamit ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci adduna bi di ñu teewlu waaye direct moom la ñu ko léeg-léeg nga am ci ay jafe-jafe yoo xam ne doo ko xam
waaye ñu ngi ci incha allah sëñ Bamba dafa mel ni yow li ngay bind du poème rek dafa mel ni li ngay bind tamit ci prose ak ci analyser ay tolluwaay yu mel noonu. est-ce que jot nga publier déjà ci liggéey. waa dafa mel ni nag jamono yi dama nekk ci gëstu laa gën a privilégié que publier ndax comme sama mbokk taalibe sëñ Assane boobu ni mu koy waxee rek mu ni képp koo xam si day bind ci ku tedd gi ñett yi war nga koo bàyyi xel bu ci njëkk moom mooy crédibilité benn bi si nekk mooy fiabilité mooy gëstu ko ba mu wér li ci def nag mooy résultat kon ñett yooyu moo war a nekk loo xam si képp kuy gëstu ci yoonu murit ndax ku tedd gi moom ku ne xam ne ni ñu toll ci àdduna ak njàngaleem fa mu yegg kon du caagee ni mbind moom mën nga koo def xëy na mën naa ne ci yow waaye boo ko bindee daa am fu mu war a jaar suñu borom nag boole maag ay mbokk taalibe réewat na ñoo xam si dañuy gëstu ci yoonu murit ñu xam leen bu baax ñuy bind ay téere ñi di bind ay article suñu borom def nag ñu ci bari maam ak ñoom relation ñu may encadré ci wàllum correction bi ak ci wàllum xëy na taxawu ci ay xalaat ak gëstu kon moo tax ñuy def sax di buñ bindee lu yàgg di ko gëstu di ko topp lu ba mat ay at ñu doo koy génnee moo tax boobu ba léegi ñu ngi bind di teg rek waaye génne bi incha allah am nañ ñee bu jaaree fu mu war a jaar rek ba lépp saytu ko incha allah dinañ génne waaye jamono yi nag ñu ngi waaj benn article boo xam ci dañ ko doon taalif ci sëñ Moussa Ka ñu tuddee ko woon analyse des manifestations de la crise économique des années 30 en Afrique occidentale française AOF plus particulièrement au Sénégal dans le poème Xarnu bi de sëñ Moussa Ka xam naa am na ci loxo ay gëstukat yi nekkoon sax bokkoon na ci yéen ñi seen naaw la waaye suñu borom def na macha allah corrigé nañ ko ba pare xam naa incha allah ci safar gi rek danañ ko jéem a def addee seen Tuubaa nga xam si bu génnee dana mën a dimbali mboolem ñuy jàng histoire te seen programme bokk ci crise économique des années 30 moo xam muy professeur muy élève waaye ñi nga xam si dañuy gëstu crise bi nga xam si c'était une crise mondiale qui a touché toute l'Afrique notamment qui venant des États-Unis mais qui s'est propagée dans toute la planète nga xam si tey bu génnee ñi nga xam ne daan nañ gëstu ci crise boobu moo xam ci Afrique occidentale mais nag ci Sénégal ci poème Xarnu bi sëñ Moussa Ka ñu koy indi ci xiif gaak mar gaak ñàkk a taw geeg yooyu yëpp incha allah mu nekk toll ci 18 pages yoo xam si xëy na ñu am yéene illustré ko ay photo bu génnee rek incha allah dana am njëriñ daal loolu daal ñu ngi ci waaye wàllum poème moom ba léegi dañoo nekk ci gëstu nekkaat ci yenn projet écriture bokk na ci benn ouvrage bi ñuy bind ñu tuddee ko Quatre plumes une feuille nga xam ne si day taalif ci mbokk magi murid yi daan wolofal di nañ cee lim sëñ Mor Kéré Cheikh Samba Diarra Mbaye sëñ Mbaye Jaxate ak sëñ Moussa Ka nga xam si 2000 pages la war a nekk ñu war koo send ci 4 tomes am nañu yéene nag d'ici 2021 2022 ñu génnee toog bi njëkk bi waaye di gëstuwaat ba fas yéene matériel yooyu foofu daal lañ def tool sëñ Seydina war na macha allah jërëjëf sëñ Bamba boo wane 2000 pages maanaam 2000 pages yi yaa ko ci jublu wala da ngaa bind ba mu yegg foofu rek wala yaa bëgg mu mat ko. waaw xam nga ñoom bu fekkoon da ngaa bëgg a bind si ñoom ñëpp waxuma ne 2000 pages sax waaye mën na koy romb wéy ndax ku ne xam ne wolofal sànq maa ngi dégg sëñ Souleymane mi ngay wax sëñ Moussa Ka dañuy bépp làkk rafet na bii ginn sa nit xel ma di yee ca jaam ngor ga mu daal di waxal ni bu yamal xiyaamee ba yaaram di tuukare wayam danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ñëpp wadam mu ni taarub olof ak yaaram làkk yëpp a yam lépp lu jug ngir Moustapha baatin ba su xorom muy wax ni wolofal dafa nekk loo xam si ndax ku ne xam ne ni ku tedd ki danaan bind ci arab ngir moom ni mu fonkee woon jaamu yàlla ak barkeeloo ci waaye dafa wax ni li tax way wi wolof te waroon di yaaram damaa nar gaa yi jàngul xam borom waxaat feneen li tax muy wolof li gaa yi jàngul na mën na maa way ci arab yi dëngul nga xam si ba muy tëj Xarnu bi sax moo dox naan léegu naa leen làkk leen way naa olof làkk leen way arab ngir bëgg ngeen xam Bamba yéen waa Xarnu bi kon loolu liggéey la boo xam si ñoom koo ci jël rek di ko ñoom ñeent ñoom incha allah ñu fas am yéene nag fas yéene wanal ñu daan defee intertextualité seen i mbind ak météo seen bi ak njàng Alxuraan ak xadis seen i inspiration ñu leen daan dikkee seen relation ñoom seen biir ñun daan jëlee njàngale nga xam ne si tey comme téere bi bàyyiloo génnee mu tuddee ko un aspect de la poésie wolofal mouride l'éducation morale et spirituelle de l'aspirant al mouride dans la production sëñ Baye Jaxate nga xam si noonu mu ko tëggee man noonu laa fas yéenee tëggee sama téere waaye moom
damay indi ñoom ñeent ñëpp ku nekk seen biographie ak parcours yoonu mouridisme nga xam si tey moom téereem 500 pages la te sëñ Baye Jaxate rek la yem ma jàpp ni kon man bu ma jëlee sëñ Baye Jaxate indi ñeneen ñett ñi kon moom man mën naa mën a bind 2000 pages yoo xam si dama koy send ci carton nga xam si sëñ Moussa boo dikkee ci marché ak yooyu yëpp daanaka loolu rek mën na lii macha allah jërëjëf. macha allah macha allah jërëjëf sëñ Bamba man na ko ëpp lool di dem de moom kay. waaw noonu xam nañu lenn ci bind yi ngay wax ndax am na ci yuñ ci jot a yër waaye wax dëgg yàlla am na solo lool yàlla sax borom gën a dëgëral xalima bi. amiin kon xam naa fekkee yemb na rek jublu kon ci point bi. waaw maa ngi mel ni maa gis benn màggal gi. waaw mel na ni moom la. bi ma gis sànq ma jamono affiché ko màggal la. waaw bisimilah. kon bisimilah. màggal. quand le màggal s'approche. Bamba bi. bisimilah. bisimilah sëñ Bamba. Bamba à Bamba. Ô Cheikhoul Khadim le privilégié, écarte-moi de tous les vices, fais de moi un grand édifice, où se logent les inestimables vertus que cherchent tous les croyants perdus. Ô Cheikhoul Khadim la sainteté, la piété, oui, l'honnêteté, accorde-moi ta protection, sauve-moi de l'ostentation, que je sois toujours pieux, satisfait, pur et chanceux, oui, bien comblé et soyez, rassasié et soufflé. Par les bienfaits sur la quintessence de la sourate Fatiha, préserve-moi de l'enfer nommé Hawiyatou, les flammes de Jahim, de Sahir, de Sakara, de Hutamata, de Lazare et enfin du célèbre Jahannam, le trou. Procure-moi des repas délicieux du paradis, de la paix de Darus Salam, de la beauté de Darul Jalal, les palais en or de Mawa, du parfum de Firdaus, l'arbre d'Adnan, Janatul Khuld, Al-Nahim, avec Bilal. Aide-moi à exécuter le conseil prodigué par Alioune Ibn Talib au petit-fils de Talib, pour pouvoir craindre le Seigneur dans la prospérité comme dans la pauvreté, que je sois juste envoyé mon ami et mon ennemi. Aide-moi à ne chercher que l'agrément sans répit, à temps difficile comme à temps d'aisance, de gaieté. Donne-moi la force de pardonner aux gens leur ignorance, leur cacher mon errance par le silence, de partager avec eux mes biens et de m'abstenir de leurs siens. Purifie mon cœur de toute haine. Instaure à moi la générosité, de composer avec l'autre sans gêne, sépare-moi de l'animosité. Détourne-moi des interdits, sauve-moi de la perfidie, attache-moi aux agrès splendides et surtout sacrés. Détache-moi de la méchanceté, de la trahison, oui, de la loquacité. Écarte-moi de la fourberie et de la forte polémique. Donne-moi la patience d'écouter mon interlocuteur, de le considérer et de le contester avec sagesse. Purifie mon cœur de toute rancune de l'oppresseur, que ma passée renverse la paresse. Éloigne-moi des femmes nubiles, provocatrices et celles déjà mariées. Choisis-moi des épouses pas contrariées, qui m'aident à être pures et habiles. Ô Cheikhoul Khadim, l'inégalable, exauce mes prières précipitées, que toutes mes futilités soient pardonnées, mais aussi rétribuées, oui, récompensées, et qu'elles soient des actes bonifiés. Détourne mes oreilles des médisances et des calomnies, des propos indécents, des futilités, oui, des mouchardages, mais plutôt à écouter les zikrs, les presses des érudits, les sagesses de tout ce qui est profitable à mon estage. Prive-moi langue des mensonges, des injures et de toutes sortes de mésestimations. Qu'elle ne programme que le blâme, les injonctions, des actes bénéfiques à notre faible posture. Améliore ma diction, rends ma voix audible avec une bonne intonation pour qu'elle soit crédible. Limite ma vision voyeuse et crieuse, qui ne regarde que le prohibé, injecte-lui le sérum de la timidité pour qu'elle soit fuyante et honteuse. Sacralise mes polyvalentes, qui tous disent n'importe quoi, rend les réservées et monovalentes de porter Khassaït que le roi. Ô Cheikhoul Khadim le loué, accorde-moi la fécondité des quatre plumes, oui, la sagesse de Momar Kairé, l'inspiration de Serigne Mbaye Diakhaté, la mémoire de Serigne Moussaka et la poésie de Cheikh Mbaye Samba Diarra. Ces quatre plumes qui n'écrivaient que sur une seule feuille, Ahmadou, donne-moi le maqama des saints d'Atar, celui de Jafar Sadiq de Malik Dinar, oui, de Hussein Ben Mansour Alach, à l'intermédiaire de Khayr Nassaj. Ô Cheikhoul Khadim le généreux, considère mes adieux comme ceux de M. Sissa Ndongo,
multipliés sans cesse avec ceux de tes fidèles Ndongo, qui n'aspirent qu'à être des mourides sadiques, dévoués et très considérés de partage. Indique à mes pieds le chemin de la félicité, éloigne les rebelles qui suscitent la damnation, mets-les sur la route de ton bien escompté et sauve-les de par ta sainte rédemption. Ô Cheikh Ahmadou Bamba le considéré, guide ma plume aveugle trempée de larmes qui suivent mes papiers, toi qui as su gagner la confiance du Tout-Puissant et celle de son messager. Ô Cheikhul Khadim, tu n'en es pas incapable, tu es le nommé, le plus casé, oui, le plus proche. Tu es le voisin du Seigneur depuis les roches, de Mayamba qui a atteint ta foi inéluctable. Dis au Tout-Puissant, oui, à l'Omnipotent, de me donner l'espérance de vie du prophète Noël. Il sera sûrement à ta faveur. Oui, l'Omniscient, c'est lui qui t'a publiquement placé au sommet. Être ton disciple est synonyme de réussite. Aimer équivaut à adorer le Tout-Puissant. Te servir revient à pratiquer tous les rites, qui est le sauveur éternel de tous les musulmans. Ô Cheikhul Khadim l'élu, que cette œuvre soit un viatique sûr pour ceux qui veulent se repentir, et quand je serai absent et oublié, qu'elle illumine sans cessement ton couvert. Ô Cheikhul Khadim le Rédempteur, assiste-moi le jour de mes funérailles, où mon corps découvert d'âme devant sera une foule attitrée, qui sera prête pour assister à la prière mortuaire, qu'elle sera immense et pieusement écoutée. Pour le Tout-Puissant, lors des témoignages mortuaires sur lesquels se basent les anges avant d'ouvrir les portails. Ô Ahmadouna, le pionnier de l'islam, oui, de la Oumma musulmane, accorde la bénédiction à tes pauvres ouvriers, autour de ces lignes de petits frères de l'imam. Bamba Mbaye, rek amul guide. macha allah macha allah am na solo sëñ Bamba. am na solo léegi man titre bi laa bëggoon a ñëw tuuti Bamba à Bamba maanaam loolu lu mu wund Bamba à Bamba. waa titre bi moom yaa sëñ Bamba. Bamba ngi tagg Bamba. waaw Bamba ngi tagg Bamba. boo maanaam point bi tey kooku simétre rek li muy njëkk a laaj mooy titre bi ndax boo gisee Bamba bu njëkk bi ñu ko bindee B majuscule ak A li des minuscule nga xool benn Bamba bi lépp ñu ko bindee majuscule. sëñ Baye Jaxate dafa am lu mu waxoon sëñ Touba dañu woon maa bon te baaxub sëriñ nit ñëpp a ma gën waaye maa fi gën sëriñ moo tax sama bon gii dootuma lor nga xam ne si tey jëmm ji xeebu koo xam si ab ndongo sëriñ Touba la moom la bëgg a nekk ak ku ne xam ni baaxaay di ci sëriñ Touba moo tax lépp loo xam si ay lu des la te nit ki mën a nekk jullit xàqan ma koy ñaan ku tedd ki moo tax may tuutal sama bopp fii doonte xam nañ ni ñun ñëpp ay jaamu xeebu lan waaye nag ab taalibe daal buy wax ak sëriñam di ko ñaan moom lañ mën a jàngee ci titre bi ci Bamba gi ni ñu ko doyodalee ci Bamba gu njëkk ak Bamba gu mag benn Bamba bi ñu ko ajee nga xam ni si sëñ Moussa dara wax naan Bamba dangay mi boroomi may ñu nekk ay boroomu mooy moo tax ñu sax dàkk di la way ngir nga jéggal waa xarnu bi kon nag loolu lañ ci am yéene yi ñaan ci mbooleem loo xam si rek ay vis la yu nekk nu rek suñu borom ñu teggul ko jaarale ko Cheikh Fabi kon titre bi loolu lay wund. macha allah macha allah. waaw. kon sëñ Bamba li ma bëggoon laaj. waaw bisimilah. waaw bisimilah. waaw ni nga nuru kooku géej yi wolofarlu mag ñi lan moo la yóbbu ci bind ci français yow. waaw français de maa ngi ko tàmbalee bind jamono yi may def première boobu di ci ziar baax di nuyu sama suñuy professeur bokk na ci madame Fall Anta Sall ci niñ daan jàngee poésie hégélienne wala yu demee noonu nga xam si da ngay jàng les règles classiques ak ñoom ñu daan bindee ma am yéene nag sama premier ouvrage maa ngi ko tuddee Voix du silence di ci roy l'écrivain allemand Goethe sànq Souleymane Bassy Diagne ñu ngi koy wax ci introduction am nga xam si tey téereem boobu Voix du silence oxymore boo ko jëlee rek ñoom ñu daan tàggatee ak ñu daan dundee poésie ñu koy waxee ci ay rimes embrasées rimes croisées yooyu. léegi nag sama premier ouvrage man noonu laa ko tuddee ab titre bi boo xoolee am na yeneen titre yu ci nekk bokk na ci pauvre milliardaire bokk na ci l'aveugle et ses beaux yeux boobu ñu ngi nekk ci jàng waaye di géeju fas yéenee roy leen ñoom waaye bañ demee ab biir lan tàmbalee gëstu ci wolofal yi bokk na ci suñu benn mag boo xam ne dafa wàññeeku moom it moom lañ tuddee benn téere bu ñu tuddee ko Vers à Iliman
mu joxoon ma téléphone boo xam si ay xarnu bi bu sëñ Mamadou Ndiaye jàngoon moo ci nekk waaye dama daan dégg lu bari mu naan ma bu ko supprimer après nag maa ngi ko déglu waaye xam nga rek mag ñi bu ñuy jàng seen baal ni ñu xaw a mel mu def may ree ma naan kii nii wolofa nii mooy joxe naam ay bu ko moom lan la ci jublu waaye gannaaw gi ba ma demee université ni di ci gëstu lu bëree bëri ci laa xam ne nag moom li ñuy wax nii ndekkee loolu moo am ndax ñoom dañoo nekkoon ñoo xam si dañoo jege woon Sëñ Tuubaa lool te li ñu lay wax day nekk lu wér loo xam si doo dem ci ab Seydina Orba bi conférence bi ni diw sàngam moo ne ma diw sàngam ndax sëñ Moussa Ka mi ngi doon wax naan ci marché gam defaloon sëñ Modou Moustapha mi ngi doon wax naan jàng ak julli ak bind lan daan dëkkee ku weddi na laaj fàll mii di xoole kon nit il fait appel à un appel témoin nga xam ne si tey sëñ Moussa boo ko naree wedd danaan la fàll mii di xoole dama laaj ko nga xam si dafa jege woon ak Sëñ Tuubaa nga demaat ci poème géej gi muy wax naan wax ji kat Mamadou Ndoumbé Mouhamadou Touré moo ma ko xibaar moo doonoon bëkk néeg Bamba fa gànnaar am na foo xam day wax naan wax ji kat ci mbindum loxoom daa ko sottee nga xam si loolu dara gënu ko wér kon loo bëgg a bind ci Sëñ Tuubaa boo demee ci wolofal yi mën nga ko fa fekk teewul nag nasaraan gi ñu jàng mën nañ cee jël ci wàllum mbind mi ndax comme ni ñu doon wax rek ku tedd gi moom dana woon xeetu xam-xam bi ne moo baax waaye comme jamono yi dafa toll foo xam si man li ma bokk na ci li may gëstu muy ñi nga xam si dañoo privatiser sëñ bi mooy sëñ bi ñun murid dañoo jàpp ñun rek moom sëñ bi te loolu sama mbokk taalibe Abdoulaye Faw yi di ko ziar baax moom toujours da koy wax mu ni non à la privatisation du Cheikh ku tedd gi dañ ko war a yaatal àdduna ba ñëpp xam ko te làkku nasaraan moom ku ne xam ne jamono ji ni mel moo tax ñuy jël li nga xam si xëy na am nañ ko ci wolofal astu di ko jéem a méngale ak suñuy bind nga xam si ku ko yër rek dana xam ni yow mii nasaraan dana na mën a la xiir ci nga mën a xam Sëñ Tuubaa loolu nag moo nekkoon ñu li yitteel gi di tax ñuy géeju si ci wolofal waaye tamit di ko bind ci nasaraan. macha allah jërëjëf sëñ Bamba la naa ñu def nit dégg buy def ngir war naa xam cës na buñ ko laajee mën ko wax waaye yow ku la dégg xam ni li ngay def am nga fa ko kon ñu dem ci poème bi ci topp muy Touba l'état de l'état bismillah kon sëñ Bamba. Touba l'état de l'état. Ô Touba l'éducation, oui, l'instruction, la spécialisation, l'investigation, la documentation. Ô Touba la généralisation. L'Ucrate est implanté, l'ignorance est chachée, le champ du savoir est arrosé, la paresse est décapitée. Ô Touba le magasin, le coffre-fort, oui, le bassin, des trésors de l'islam qui couronne la paix, le salam. Ô Touba la voie, l'autoroute, le toit, oui, la seule voie reconnue par le roi. Touba la destination, la protection, la sécurisation. Touba la bénédiction, oui, la sainte rédemption. Ô Touba le palais, le sommet, oui, l'épée des musulmans croyants face aux théories des mécréants. Touba la jurisprudence, la justice, la balance, oui, l'essence, la séance, le tribunal de la grande instance. Ô Touba l'assemblée, la mairie, oui, la préfecture, la gouvernance nommée. Ô Touba la culture, Touba le pouvoir exécutif, législatif et judiciaire. Touba la victoire, terre des meilleurs universitaires. Ô Touba le citoyen, l'urne, le veto. Touba le doyen, oui, le sceau. Touba le drapeau, l'hymne, le château, l'armée de la nation et aussi sa ration. Ô Touba la publicité, l'économie, la célébrité. Touba la piété, oui, la sainteté. Touba le paradis, l'arbre des souffles bénis, l'Éden de la Oumma musulmane et la prison des mélomanes. À Touba, on ne paye rien, tout est gratuit. Même si on est rien, on bénéficie de ses produits. Touba mosquée, la tombe, oui, le mausolée des saints hommes qui ne croient qu'à l'homme. Oh Touba ca kanam, laaj nun am te def ko fuñ xam ngir taxawu Touba am. Toi le Covid, au toit de son soleil, ses habitants n'ont plus sommeil. Ils ne connaissaient que la paix qui jaillissait dans tous ses soucis. Sors de ce territoire béni, il y repose et vit des amis, des dieux puis qui l'adorent sans répit. Tu as soulevé la colère de Muntaha, ce trésor de la Oumma musulmane, ce trésor de la Oumma qui représente Mustapha, nous protège avec ses doigts. Nous sommes tous à genoux face à ta sainte figure. On est fautifs, pardonne-nous et pitié de nos mauvaises fortunes. Excuse-nous des dégâts d'ici et de l'au-delà. Traite notre cause devant Ahmadou, nous ne croyons qu'à lui, le bisou. Bamambay, Touba al-Mahdifa.
kay jërëjëf Serigne Bamba am na solo lool wax dëgg yàlla xam naa am nañu laaj yu bëri waaye yàlla dafa dogal ñu am un certain retard waaye xam naa man laaj bi may laaj rek mooy ni nga décrire Touba dafa mel ni Touba dafa bokk ci Sénégal waaye dafa am spécificité boppam sur tous les plans. waaw sur tous les plans. waaw loolu moom. donc loolu yow noonu ko mën a leer. waaw xam nga Touba moom xëy na buñ bëggee liñ bëgg a leeral bu fekkee ne mënees nañ koo leeral dañuy dem ci njëlbeen gi rek ngir sanc gi nga xam si ku tedd gi sañ na ko gannaaw ba sancee Daaru Salaam 1887 mu sant Touba 1888 moom nag ba mu koy sanc dañu woon dara taxul ñu sanc ko lu daw nit ñi ak fu mu mën a wéetalee suñu borom mu nekk barab boo xam si yàgg na ko wër suñu borom def mu gis ko ba xam ne kenn tey mënut a tudd Touba sax ba xas de googu nga xam si mi ngi ko tuddee Matlaboul Fawzayni xëy na mi projet de société boo xam si xëy na tax na mu kii ko pour Touba waaye baat bi li muy njëkk a tekki rek muy xëy na baatu texe lañ ci mën a dugg texe ndax suñu borom mu ngi koy wax ci alxuraan naan inna lazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum husnul maab nga xam si tey baat bi boo ko jee rek dana mën naa tekki texe waaye nag liñ jot a gëstu boo demee ci am na benn téere boo xam si al bidaayatu wal nihaayatu boo xam si al imam al Farid ibnu Kasir moo ko bind mu ciy wax ni yonent yàlla Iisaa dafa mu ni suñu borom Touba garab la boo xam si suñu borom moom moo ko garab ga nekk ca àjjana la am keneen koo xam si Abdoulaye Dieye benn téere bu mu bind tuddee ko Touba signe et symbole mu ci wax ni Ibn Arabi ci benn téere bu ñu wax benn kii bu ñuy wax Futuhaat yonent yàlla Iisaa da cee laaj suñu borom ni ko suñu borom lan mooy Touba suñu borom ni ko Touba kat garab la boo xam si man maa ko jëmbatal sama loxo bu tedd ba waaye garab bu nekk ci àjjana ba am na jëmbat ji daal di fexe ba mboolem xob yi wër garab yi di tim mboolem àjjana yi léegi nag ba mu tontoo loolu Victor Hugo nga xam si ñun ñii yàgg nañoo gëstu yàlla wàllum nasaraan ci li muy bind ku na xam ne ni moom ni mu meloon ak nit ñi tedd ñi nga xam si am na poème sax boo xam si bind na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li mu wax ci Touba dani que le fruit de Touba cet arbre si grand que ce cheval galop se met toujours à courir sans temps à sortir de son nga xam si tey boo déggee li mu wax nga jël wax jooju nga tëkkale ko ak waxu Ibn Arabi bi mu waxoon ci Futuhaat moo lay wan Touba ni mu yaatoo ci àjjana ak ni nga xam si suñu borom fonk na ko mu doon nag loo xam si garab ga ne ci àjjana muy tekki texe suñu borom nag may ko Cheikhul Khadim boo gisee nag Touba ni ko sëñ ku tedd gi bindee ak boog wala boog ni mu ko organisé tey mën ngaa dugg ca dëkk ba doo fa làkk tubaab tey boo bëggoon a dem boo bëggoon defee daal Médiana laa jëm wala Jannatu wala Daaru Xuddoos wala Daaru Marnaan nga xam si sëñ bi dafa jël mboolem tur bokk na ci turi sell yi tuddee ko Touba par rapport ak tey boo demoon dëkk mel Dakar nga ni Parcelles laa jëm wala nga dem Dakar pour wana dèjà loolu am na benn mbokk taalibe sax bu ci bind bu ñuy wax Saliou Ndiaye nga xam si moom dafa bind la spiritualisation de l' espace 2 points approche éducative mouride ñuy wan sëñ Touba ni mu jëlee espace di ko spiritualiser nga xam si dafay wutal tur wutal ko dundin jamono ji nag Touba di dem ba ku ne xam ne ni moomay boppam ci lu bëree bëri donte statut spécial Touba ñu ngi koy wax naan di ko réclamer waaye même bu amul ci kayit tamit am na ci doxin daal ñu ngi koy pratiquer. ndax tey xalifa ku ne xam ne ni mooy diriger ku ne xam ne ni dëkk ba tey am na lu ñu fay bañ boo gisee biir maanaam Touba la piété nga xam ne si tey mboolem ñoo xam si dañ koy tere ci wàllum lu lislaam da koy tere ci jëfandikoo li lay tàggaloog sa sago wala loo xam si lu bari daal amu fa ci liñ ko mën a tënkee noonu waaye tamit. macha allah jërëjëf sëñ Bamba dafa mel ni dafa am boppam ci wàllum alal bokk am ci université boobu si tey war naa jóge ci état boppam nga ñëwaat Touba ca kanam mooy développement modèle développement communautaire waaw jërëjëf dafa mel ni dafa am jafe-jafe ci kii bi ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Bamba
xam naa moom faw dees koy dalal ci yeneen jotaay ndax daanaka lim bindoon ci poème sax jotuñu ko mën a jàng ngir temps bi dañoo xoj waaye ku am solo la ku am maanaa koo xam ne dinañ dellu si waat ci moom bu soobee yàlla xëy na ci jëmmi jamono incha allah bu ko yàlla dogalee xam naa li ñuy def moom ñu jéem a kon jëm ci cëppaandaw émission bi jéem a dugal kon soxna Kumba bu fekkee mën naa taal caméraam bu fekkee dafa am jafe-jafe ba léegi it ñu sëñ Moustapha ñu dalalaat kon pour suñ professeur Souleymane Bachir Diagne bu ko defee def conclusion bi loolu tam xam naa tàttal yaakaar bu baax a baax loolu laa yaakaar ne xëy na moo gën a yenu maanaam kon bu fekkee ni professeur noppi na rek ñu daal di tàgg ci lecture bi incha allah lecture scientifique bi sëñ Bamba ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm ci sa prestation wax dëgg yàlla am na solo lool li ñu bëggoon nga wax ko lépp sax daanaka mujjul kii ndax temps bi moo ñu xoj waaye yàlla mën na dogal incha allah jëlu si ci bu soobee yàlla mu lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant waa Louga yëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax sëñ bi incha allah waaw soxna Kumba moom jàppandegul